Ucab FM. li gën a fës ci yéene kay Papa Saer Mbaye. coowal passeport diplomatique yi nga xam ne kon moom la ñuy coow ci jamono yi yëpp ci biir réewum Sénégal daanaka kenn ku ci ne ca nga dellusiwaat di ci àddu yéenekaay yu bëri bëri xëy dellusiwaat te diñu xamal nag ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko mafia bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci passeport diplomatique yi libération yéenekaay ne nag lu toll si ñeenti weer ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di enquête kat yi def nañu ko ci ngir mën a xam dëgg-dëgg mbir mi fan la soxe ko ak fu mu mujj yéenekaay bi diñu xamal ne waa DIC di division des investigations criminelles diir boobu yëpp kay toog nañu ko ngir mën a teg loxo ci ay preuve doon ay firnde yoo xam ne kon loolee tax na nag ñu mën a teg bu loxo ci ñenn ñi nga xam ne kon ñoom ñoo àndoon ak ki nga xam ne kon moom moo di Limamou Laye Seck ak ñenn ñi nga xam ne kon ñoom tudd nañ leen ci lu jëm ci wàllu ko passeport diplomatique yi nga xam ne kon ñoo ngi koy tudd ci palais présidentiel ak ministère des affaires étrangères yéenekaay bi di ñu xamal ne mboolem ñi nga xam ne kon ñoom ñu ngi leen ciy tudd daanaka ñu ci bëri bëri xam nañ leen yéenekaay bi di ñu xamal nag ne jamono ji kay fi mu toll nii mbir yi léegi mu leer l'observateur yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku mbir mi lépp ma nga doori ci benn lettre boo xam ne kon ma nga bawoon ca palais présidentiel foofee xam ne kon doon na benn passeport diplomatique boo xam ne kon doon na ko defal benn patron boo xam ne kon ab multinational bu nekk ci biir réew Sénégal foofee ca port autonome yéenekaay bi ñu xamal ne daanaka lu ci bëri bëri njuuj njaaja foofee la tàmbalee ndax nag mbir ma dañu ko scanner def ci ay luubal yoo xam ne kon ku ci ne ña nga doon soppi tur yi ngir nag dugal sa tur yéenekaay bi di enquête moom xëy rek daati dara ak gémmiñam ne nag ak gàcce dëggantaan kay loonu nemmeeku ci li nga xam ne kon moom moo di jëf ji yéenekaay bi diñu xamal ne business bi nga xam ne kon mbiru wutum xaalis dong moo ca dugal ñi nga xam ne kon ñoo ko doon jëfe yéenekaay bi diñu xamal ne yàqub der dëggantaan la ci biir réewum Sénégal yéenekaay bi ba tey diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku day mbirum ca passeport diplomatique yi loolee war na ko mën a xoolaat bu baax a baax ndax lii njëkkul tey yàgg na ay at yu bëree bëri na si ñoo xam ne kon ñu ngi ci bopp nguur gi daanaka loolu dong la ñuy liggéey mooy ay luubal ak njuuj njaaj yoo xam ne kon dañu koy nemmeeku ci ay mbir yu ni mel rawatina passeport diplomatique yi yéenekaay bi xëy diñu xamal ne kay mbir mi day doog a feeñ dong waaye kay coow lu yàgg na fi lool source ay yéenekaay ba tey moom xëy dina xamal ne mbir mi nag daanaka boo sàggoo tey yuuxu dana jube foo xam ne kon fooga wunu ko yéenekaay bi dinu xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon doon nañ leen déglu waaye ñooñu ci biir dañ caa gis ay gendarme yoo xam ne kon ñoom ñaaw nañ njort lool ci seen aw doxalin division des investigations criminelles toogaloo na leen daat leen di déglu ci li nga xam ne kon moo juñ ci wàllu yeneen yéenekaay ñoom ci bëri ñoom itam xëy nañu ngir delloo njukkal ki fi njëkk a nekk njiitu réew Sénégal président Léopold Sédar Senghor yéenekaay bi dinu fàttali ne ñaar fukki at ba mu wàccee liggéey ak léegi Senghor yéenekaay bii di Le Soleil xëy kay daal koy tënk ne amoon na fi am Senghor il était une fois Senghor yéenekaay bii di ñu xamal nag ne moom mi ngi wàccoon liggéey ñaar fukki fan ci weeru décembre atum 2001 moom moo njëkk a nekk njiitu réew ci biir Sénégal président Léopold Sédar Senghor yéenekaay bi del soit ci li xam moom moo di ay jaar-jaaram député la njëkk a doon nekk maire nekk secrétaire d'État nekk président de la République yéenekaay bi di ñu xamal yamul foofu mooy njiitu réew bi nga xam ne kon moom mooy jekki-jekki rek ci coobare boppam jébbale li nga xam ne kon moom moo di leng yi bàyyi nguur gi dem aw yoonam laas yéenekaay nekkay nanu koy delloo njukkal koo xam ne kon ku jar bàyyi xel la ci taxawaay boo xam ne kon taxaw na ko ci doonoon ku ràññe woon nanu ko lool ci wàllum politique Senghor yéenekaay bi diñu xamal ne doonoon na kilifa goo xam ne kon taarix du ko gaaw fàtte benn yoon ci biir réewum Sénégal doonoon koo xam ne kon ku oyof la waaye tam koo xam ne kon bindkat la bu ràññe woon nanu ko lool yéenekaay bi diñu xamal ne der bu ñuul kay ku ko fonkoon la moom ko doonoon ku man lool politique yéenekaay bi diñu xamal ne daanaka doon woon maye dara dandaa defante na nga xam ne kon noonu la ware waaye tam lu jëm ci wàllu ko defante ci lu baax itam doon na ko ci ràññee loolu yéenekaay bi ñu xam ne ku ñoroon la waaye itam li nga xam kon doon na ko def mënoon na ko loolu Le Quotidien yéenekaay moo xëy di tàggee Senghor Léopold Sédar Senghor ñu mel Sud Quotidien yéenekaay xëy ci xëtam mu njëkk di ñu xamal rek ne lu ñu ci mën di nemmeeku jaar-jaar yi nga xam ne kon moom Léopold Sédar Senghor jot na ko cee jaar rawatina ci wàllu politique yi yéenekaay bi di ñu xamal ne jaar-jaar loo xam ne kon daanaka àdduna kenn mënu ko ci fàtte benn yoon ne nag leen loo xool lu ne daanaka da nga ci gis jëfi Senghor su yéenekaay bi dina xamal ne carrière politique am nag mi ngi ko dooroon ci 1945 mi ngi ko jeexal nag 1981 bi muy jébbale li nga xam ne kon moom moo di léegi di ko jox Abdou Diouf Léopold Sédar Senghor yéenekaay bi di Walfadjri nekkay roykaay la ci Afrique goo xam ne kon daanaka doon koo fàtte yéenekaay bi di Walfadjri ba tey ma nga ca président Léopold Sédar Senghor di ñu xamal nekk ne moom mi nga xam ne kon daanaka ci wàllu ko njàng rawatina nasaraan bi ràññe woon nañu ko ca lool Senghor yéenekaay bi di ñu xamal ne bokk na ci kàngam yu mag yi nga xam ne kon
ñoom mu nekk ci biir réewum Sénégal rawatina Afrique gi nga xam ne kon ci la noonu ne yéenekaay bi di lu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu état moom mooy ki nga xam ne kon moo ko fi samp doon état boo xam ne kon ñu ci bëree bëri yéenekaay bi di lu xamal ne gis nañ ci seen bopp ci li jëm ci wàllu ko doxalin bi moo doon président bu njëkk ci Afrique boo xam ne kon moo yore nguur mu neex ko mu joxe ko ci loo xam ne kon coobare boppam la yéenekaay bi di ñu xamal ne waaye nag loolee nga xam ne kon moom moo di jëfam jë dafa mujj naax saay ndax ni nga xam ne kon noonu lañ ko waroon a doon di ko defee yéenekaay bi di Walfadjri di ñu xamal ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fi ne neneen la ñuy doxee yéenekaay bi di Le Quotidien moom ba tey del si na ci beneen mbir doon ay chiffres yoo xam ne kon ay lim la jëm ci wàllu ko TER bi di train express régional bi nga xam ne kon ñu ngi ko fas yéene dalloo yéenekaay bi di Le Quotidien di ñu xamal ne mi ngi tàmbalee di daw waajal nañu ko ñaar fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru décembre wi lañu ko jàpp yéenekaay bi di ñu xamal ne moom yoon wi nga xam ne kon moom la war a jaar war na toll ci fanweer ak juróom benn ci ay kilomètres diggante Ndakaaru ak Diamniadio yéenekaay bi di ñu xamal ne bés bu jot lañu ci waajal toll na ci téeméer fukk ak juróomi junni ci ay nit ñoo xam ne kon danañu ca def njëg yi nag di paas bi mi ngi toll ci diggante téeméer jàpp ñetti téeméeri dërëm yéenekaay bi di ñu xamal ne kaaraange ga nag ñu ngi ko fas yéene dénk lu toll si ñaar téeméer ak juróom benn fukk ci ay gendarme yoo xam ne kon ñoom ñoo war a yore ak wàllu ko kaaraange ga sunu naataango yi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñoo ngi koy waajal turbine yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku lim boobe moom la nga xam ne kon moom moo ca nekk ci ak yàqate bëri na lool yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne yàqate nga kay bu ñu koy xool lu toll rek ci wàllu ko train express régional bi di TER bi lépp bu ñu koy xool lu toll si juróom-ñetti téeméeri milliards dugal nañu ko ca ci loo xam ne kon fanweeri juróomi kilomètre dong ca la toll yéenekaay bi ñu xamal ne inauguration bi dong ñu ngi ci waajal lu toll ci milliards boo xam ne kon bëgg nañu ko caa def yéenekaay bi xëy di daal koy tënk ne TER bi kay egg na ci terminus yàqate yéenekaay bi tribune moo xëy daal koy tënk ne nag le TER au terminus di gaspillage ca yàqate ga kon foofee la samp li nga xam moom di ab jëwam yeneen yéenekaay bokk na ca bés bi moom ma nga ca kàddu yi nga xam ne kon imam Mouhamad Dicko bu Mali yëkkati na ko jëm na ko ci li nga xam ne kon moom moo di ndaw ñi ak na nga xam ne kon noonu la ñuy doxee ci wàllu ko fipp goo xam ne kon léegi-léeg dañu koy fipp waaye itam jëm ci yeneen yoon yoo xam ne mën na leen sànq imam Dicko ne nag luñ ci mën di nemeeku di njiit yi nga xam ne kon ñoo nekk ci Afrique ñooñu nag ci boppam daanaka lu ci bëri ñoom ñoo lajj yéenekaay bi dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku moom imam Dicko ma ngay sàkku ci ñii di ndaw ñi nanu xool bu baax a baax fa ñuy teg seen tànk ndax nag loolee mooy li nga xam ne kon moom moo mën a indi si jàmm yéenekaay bi di emedia.sn sunu naataango yi nekk ci internet bi ñoom nag ña nga ci wàllu rétrospective di ñu fàttali li nga xam ne kon moo xewoon ci atum 2021 bi bokk na ca nataal yu njëkk nañ ko caa fésal lu jëm ci wàllu ko mars bi nga xam ne kon weesu noonu ko mu doon weer woo xam ne kon weeru fitna la woon ci biir réewum Sénégal sunu naataango yi xëy di ca fésalaat lenn ci ay nataal yoo xam ne kon amoon na ca lu jëm ci wàllu ko jongante bokk moom it jàpp nañu ko ni ki ñaar fukk ak ñetti fan ci weeru janvier 2022 yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi mu nga xëy di ñu fésal bataaxal boo xam ne kon mboolem imam évêque ak ulema yi nekk ci biir réewum Sénégal xaate mënuñu ko lañu bëgg mooy jàmm nee nañ fitna moom lañu bëggatul benn yoon di ko dégg ci biir réew mi moo tax ñuy woote jàmm ñoom kilifa diine yi yéenekaay bi xëy dinu xamal ne ña nga cay soññee ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jongante yi lañu bëgg mboolem ñi ko séq kenn ku ci nekk rek luy indi jàmm na nga ko wax di ko jëfee ndax réew mi dara xaju fi dul jàmm dakaractu.com lañu koy jeexale sunu naataango yi nekk ci internet bi ñooñu nga ca mbas mi di coronavirus dinu xamal ne réewum Sénégal altine tey bi ñaar fukki fan ci weeru ko décembre atum 2021 réew mi yëpp ñaar fukk ak ñaari nit lañu gis ñu am doomu jàngoro bi juróom-ñeent ñu ko amoon wér nañu amul kenn kuñ ca liñ ku ca faatu ñaar ña nga soytaas mbokk yi yéene kayango dig di jëlëg inshallah. Ucab FM li gën a fës ci yéene kay Papa Saer Mbaye